في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. di nuyu itam doomam yu tedd yi mu fi nekkal Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Mamadou Mountakha Cheikh Mamadou Fadal ibnu Cheikh Mamadou Lamine Bara sa doom moom it mi ngi nii toog ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi toog yëpp rek ñi ngi fi di la ñoom it di leen siyaare bu baax di nuyu bokk yi di nuyu itam Sëriñ Mbay Ngiraan mi ñu fi fekk ci jotaay bi di nuyu bokk yëpp di sant ñëpp ci turu Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne tey mooy kilifa kër gi di ñaan bokk yëpp rek képp ku fi teew wala nga amoon yéene teew fii suñu borom tabaraka wa taala fayala ko aw yiw suñu borom soppil la say jafe-jafe yëpp ay yomb waaye suñu borom defal la tawféex di wax ne kon bis bi tey ñu daje fii dama wax ne dañuy wax ci turu njaboot gi waaye loolu dafa mel ni kilifa gi moo ko war na yeyoo waaye njaboot gi day njaboot goo xam ne njabootu lislaam la waaye njaboot la goo xam ne tam suñu borom tabaraka wa taala daf leen nàmpatal ci diine la ca jiitu nag mooy ñu nangoo doon benn te am kilifa loolu moom ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp te muy melokaanu doxinu Sëriñ Tuubaa mooy dox te nangoo am kilifa kon daanaka buñ ci xasee toog rek ku nag jëmm yu baax muy ay maam yu baax ak wajur yu baax ñoo xam ne alxuraan lañ xam ak dunduk taalibe ak rafetaluk bokk seen dund gépp ki loolu lañ ko jeexal tàmbalee ko suñu wajur suñu maam ju tedd ci ba ci suñu wajur bu tedd yu fi jikki bëkk démb suñu Mor Faati ba ci njaboot gii mu fi bàyyi itam loolu la ñuy dox mooy doon benn nangoo am kilifa di ay taalibe di ay julit di ay gor nangoo liggéey loolu mooy li nga xam ne moo sañ ci kër gi ba léegi moo fi nekk ñu ngi ñaanal yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàlla sàmm leen ba ndono loolu ngeen gën koo mën a dox ñu gën koo dox ñun ñëpp gën koo ànd ak suñuy kilifa tàmbale ko ci seen doomi bopp ji nga xam ne moo fi nekk muy Serigne Cheikh Astou mi ba ci way jur yi ci sëñ Baara ñëpp rek loolu la ñuy dox loolu la ñuy sàmm mooy dooni gor dooni julit dooni taalibe loolu nag kon képp koo xam ne tam am nga tawféex yi di socc kër gi loolu na nga ko bàyyi xel nañu bàyyee xel bennoo gi bu baax bennoo gi dafa am solo ndax mooy doole mooy lépp kon nañ gën a ma ci joxe misaal ba tey ci julli nee naa julli mooy jaamu yàlla gi gën a baax ci yàlla farataal ci ab jullit ginnaaw shahadatu an la ilaha illallah julli bi gën ci julli mooy julli gi nga xam ne am nga ci kilifa julli gi nga am kilifa ëppee na julli gi nga amul kilifa ñaar fukki yoon ak lu bari lu tax da nga cee wut kilifa boo xam ne moom ngay topp waaye nag foofu nag liñ fi war a jàng ñun ci suñu bopp mooy ñu bañ a xeeb suñu kilifa ku nekk yàlla tekki sa kanam muy sa kilifteef da nga xam ne na nga ko fonk te warmaal ko yonent bi nee na bu nit ñëwee ci yéen fekk ngeen jël seen mbir yëpp tënk ko dénk ko kenn nit mu leen di digal ngeen di def mu leen di tere ngeen di bàyyi mu ñëw bëgg a tàqale seen diggante yonent bi nee na rey leen ko ndax tellement dafa bañ lu tàqali ko kilifa kenn du ko xeeb ku ne lay kay sa kilifa na nga ko jàpp te fonk ko te warmaal ko fee ñu warmaalante
joxante cër ki war a jiitu ki war a topp ci soobaa li fi sëñ Tuubaa sotti woon muy barke boo xam ne nii ñëpp koy jariñoo du fi jóg mukk. kon loolu ñu ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk njaboot gi aju ci kër gi muy taalibe yi te mooy nañuy doon ay gor nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla nangoo toppante su boobaa ayib yi nekk ci ñun suñu borom danañu ko jéggal te du ko xool. kon loolu ñu ngi koy dénk bu baax alhamdulilahi rabbil alamin looloo fi nekk sëñ Mor Fati ba tey looloo fi nekk sëñ Mor Fati nekkoon fekk Cheikh Mamadou Lamine ak sëñ Balla ñoom ñëpp muy ay seen mag loolu lañ fi nekkoon ba jamono ji may wax yow la fi nekk mooy toppante wormaalante yërëmante wegante loolu kon mu ngi leen koy dénk bu baax yéen mbooloo yi so ci kër gi bokk ci kër gi loolu fu ngeen mën dem ngeen ko yóbbaale te nangoo bañ a xool bëtu bokk na ci lii yàq kilifteef nag nga xool sa bët sa kilifa ci ne nit simple la rek nit la rek loolu soo ko defee du baax. yonent yàlla Haaruna ak Muusa la yàlla defoon ci ñoom ba mu ko defee ci ñoom yónni leen ñu bëgg ñu yulli njariñ loolee la tax njariñ loolee seenu nit mënuñu caa jariñu da nga leen di xool bëtum nit simple nga rek loolu saa yoo ko defee ci ki nga war a jariñu boo yexee doo jariñu qaalu anu'minu li basarayni mislina wa qawmuhuma lana abidun yonent yàlla Zamuda yonent yàlla Saalih bi ñu ko yónnee ci Samud yéen baal ma la tee waa Zamud jariñu ci Saalih mooy dañ ko xool bëtub nit simple nga rek ma anta ila basar misluna bu dee yonent yàlla Suaybu moom it ashaabul aykat la tax jëriñuñ ci moom dañ ko xool bëtub nit nga rek sa kilifa soo ko di xool bëtub nit simple nga rek boo yeexee doo jariñu ci moom faw nga wor ma ji àgg am fu mu àgg ma anta ila basar misluna wa inna zunnuka la min al-kaasibin dañu yaakaar ne sax yow li ngay wax sax du dëgg ndax nit saa yoo xoolee ci moom nit ak nit kese rek gis ci moom ak waye di gis ci moom ay manqué ndax yàlla rek mat kon loolu bokk na ci liy dimbali nag ñu gën a mën a fonk suñu kilifa ñu am bët bu ñu leen di xool te xam ne lu rien rek tax na ba yàlla def ko muy kilifa ci sa kaw am na lu tax loolu nag dee ko bàyyi joxe war ma bu baax dama koy faral di wax ne ci kaaba gee boo ko jubee ci wet googu mën a jubee dañ ñaa la bu fi dagg bant bul rey dara ngir jox war ma kaaba gi sëñ Bachir mii fa la jógee xam na ci dara te teewut yonent bi ñëw ba ci moom ne ko li ngay bari war ma ab jullit moo la ëpp war ma yow kaaba gi koo xam loxo yi boo ko jubee fukki kilomètre doo dagg bant garab gi sax day am orma garab gi sax sañoo koo dagg sañoo faa rey dara ngir jox war ma ko ngir jox ko war ma yonent bi ne ko nag li ngay bari war ma ab jullit moo la ëpp war ma kon ormay ji ñu war a joxante nañ koy def suñu diggante rawatina kilifa yi diini yi ñu leen jox war ma ju mat sëkk suñ ko defee rek loola lépp lu ñu bëgg te li ñu bëgg lépp mi ngi ci bennoo te bennoo gépp mi ngi ci nangu kilifteef kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne jullit yëpp ay bokk lañ li war ci suñu diggante mooy yéwénal bokk gi rek su ko defee rek loolu bu ñu ko defee barke ak tawfiix lépp day daal di wàcc te gën a jàpp taalibe gi kat ci la lépp nekk taalibe gi mooy lépp mooy loo xam ne ku la ci raw la ci lépp kon nañ ko gën a fonk bu baax te léegi li koy dëkk ak di ko yàq dafa bari li di yàq taalibe gi ak li koy dëkk dafa bari bakkan a nga fi seytaane ngi fi addunaa ngi fi bànneexa nga fi te ak taalibe day loo xam ne sëñ Bay Jax dafa wax ne murit dëgg yombul la yombay nga dee murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit dëgg day dee te deewul asal li dee métti yëgul ci murit kon te fay ku tëb ne man murit sadix la kon nañ ko xolaat yooyu yëpp bu baax gën a xolaat jataay gën a ko jekkalaat gën a xamaat bu baax kan lañ àndal muy Seexul Xaddim ak ñin ñu booleel ñuy suñuy kilifa nan la ñu war a ànd ak ñoom ci worma nan la ñu war a ànd ak moom ci topp seen ndigal ak bàyyi seen tere suñ ca góorgóorlu rek su boobaa fépp fuñ bëgg àgg danañu fa àgg kon ñi ngi ñaan rek sëñ Baara mii nga xay moo ne ci njaboot gi kanam njaboot gi ànd ak sa mag ju tedd gi Serigne Cheikh mi
ak rakkam ju tedd gi sëñ Matar ak mbooleem njaboot gi yëpp ñi ngi leen di ñaanal yàlla àggal leen ci àgg waaye gën a kawe te sàmm leen te musal leen musal njaboot gépp musal leen ci lépp luy gàllankoor kon ñi ngi delluwaat rek di yëkkatiwaat di suufee suñu kàddu foofu di wax rek ne ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne dañuy wax ci turu sëñ Cheikh mi fi toogal sëñ kilifa gi sëñ Baara kon yàlla na aj yëpp faju yàlla na njàqar yëpp teggeeku yàlla na tiis yëpp teggeeku wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.